loxo bii moom du ma nelaw guddi du ma nelaw bëccëg nii rek la nii rek la. ndax yaa ngi dem hôpital wala. waaw maa ngi dem hôpital mais sama affaire chimio bii moo seer aw ma benn carte d'identité sama chimio moom loolu ke métti na moom parce que sama chimio benn séance 100 et quelques mille la aw ma carte d'identité fekke am naa carte d'identité du bar noonu mais aw ma carte d'identité loolu moo tax sama affaire yëpp dafa cher waaw dafa cher mais sant yàlla. mais yaa ngi jënd garab yi nga xamante ni boo demee hôpital ñu ngi la koy faral di bindal. waaw. su mi yehi hôpital ɓe windelan ordonnance on mi arta so mi ari min waɗe min yalta min tora yimɓe on fi min heɓu toon togguduma lekki on fi min heɓu toon lekki on. maanaam ci ñi ko déggul boo demee hôpital bu ñu la bindalee garab da ngay ñëw génn ngir màjjal loo xamante ne ni loolu ngay jëndee li nga xamante ni moo di garab yi nga xam ne bindal nañu la ko. so min waɗi ɗum ɗo noon so min yalti Allah parce que ma aadi moƴƴo no woodi so min yalti min heɓe ɗum ɗo min torto Allah kala so min waɗi melan ɗum ɗo minen min wawata yoɓude kono ko Allah tun yoɓata on tigi. ko Allah tun yoɓata on tigi. ñi nga xam ne dañu lay jox ci mbedd bi mënoo leen a fay yàlla moo leen di fay ci loolu nga wax ci pël. ko ɗum ɗo mi wowlu pular parce que mi wawata wowlude fop ko olof on laabalu moƴƴa kono aade juulte jo so yappane mene ɗum ɗo ɗi hare no laaɓa par ce que ma feebar cancer o ɗo ɗum ɗo no metti ɗum ɗo ko kalis buy ɓe landi kono mi yetti e Allah min yenni yulɓe on kala so wawi mi waɗanema min toroto kala so wawi ɗum ɗo min woldemo jandi min kudo ɗum ɗo min wawi wolde. na nit ñi jàppale ci li nga xamante ni moo di feebar bi nga xam ne moom nga yor ndax dafay faral di metti lool te doo am loo xam ne moom ngay jëndee garab yi. ɗum ɗo de min toroto bimɓe kikiɗe min toroto duwaw on gasa o duwaw o naatede duwaw o naate salla jaɓe par ce que ma goɗɗo hara o wawata hoore makko an sa wallimo ha o heeɓi hoore makko ko Allah tun wawi yoɓude o baraji o sa Allah so windima o baraji o hare ko buy a innotoma min somi anduno aduna ko sifa ɗum ɗo tun mi wawino wadde. maanaam loolu mooy ku la jàppale ba nga jotaat ci sa wërgu yaram yàlla moom moo koy fay. ko ɗum min torto yimɓe fop mi dimbal men o cancer on ɗum ɗo no metti cancer no metti mi walata gemman dana mi walata nanolma kono ko yettude Allah. maanaam loolu mooy li ngay dund mooy feebaru cancer bi ndogalu yàlla la bu la yàlla teg doo tëdd nelaw guddi doo nelaw bëccëg ndax cancer feebar bi dafay metti lool. no muusi an fejjiti kono ko yettude Allah. sino hay goto o falaka nawnugol kono so Allah waddimo forcé ba waɗa ko ɗum ɗo de min wawi wolde joni kala so wawanime nangude mene yalla minen min wawata par ce que min ala e fus hal komin ñama min ala har somi min joɓa ka somin biddo amen o min ala sa yi min biddo amen har ɓe ñama har min yeehi waɗgol bisabillahi suno min heɓata min ñama. nee na xaaral ma ñëw tuuti ci li nga wax nee na moom ay doomam balaa ñoo lekk dañuy génn ci mbedd mi ñoom tamit yelwaan loo xamante ne ni loolu la ñuy lekk parce que ñoom amuñu doole yàlla tegaat ko li nga xamante ni moo di feebaru cancer gi nga xamante ni mu ngi koy dund mu bàyyi ay njabootam ginnaaw ñëw Dakar fii ngir mën a faju ngir ñu jàppale ko moom mu faju. yurmi de ni yurmaade wallaay metti na mami woli fanande no yurmi kono ko moƴƴo Allah o moƴƴo Allah noon hay goto wawata joni min noddiɓe
ɓe walla fiyalle nuraɗo ko ɗum ɗo min wawi wolde kala so wawi o wallanera Allah min walleme o nawnaɗo ɗum ɗo no satti ay jungo an wawata e fus ko julɓe Allah tummen reeɗi loolu mooy loxoom bi mënul dara ndeysaan nee na loxoom bi mënul dara mënu cee jàpp dara mënu cee liggéey dara ndax feebar bi nga xamante ne ni yor na ko muy feebaru cancer te doomam yaa ngi mu bàyyi ca dëkk ba instant yi doomam yi duñu am lu ñu lekk moom tamit nekk na jigéen boo xam ne amul lu mu fajoo wallaay li mu wax dëgg la daw na yaram metti na ci koo xamante ne ni yaay nga metti na ci jigéen boo xamante ni danga yor feebar di xalaat sa feebar di xalaat say doom li nga xamante ni loolu la ñuy dundee yaay ana say doom tey mbaa yaa ngi leen di dégg. ɓe noddela ɓe noddela même hanki ɓe noddila wonni jaja par ce que pe ko yanko fof ko jaja ɓe yinnatala nene ko jajan tum o yinne jaja ɓe yaltinime école de ko jogi école o par ce que ɓiɗɗo goto ko ɗo woni men yoɓalu mota o maanaam sa doom yi dañ leen a dàq école buñ nekkoon. ndax lan fayuñu école bi. men yoɓalu o goto o diɗo men yoɓiɓe mais o goto o hanki o janggale hande kadi o janggale hala hande o noddila mais mi wawata yettude téléphone o par ce que mami jogaka mbuudi o maanaam sa doom bi nga xamante ni moom lañ dàq école moom lañu mujjee dàq moo la woo mais bonoo ko jël ndax yoroo lenn loo xamante ni mën nga ko defalee maanaam mu dem jàngiwaat. ko ɗum hara mi wawata yettude mi wawata par ce que de fay de balɗe mi wawa bandu am welali so bandu am welal mi wawata yalda. maanaam sa xol neexul. mi wawata yalda e nokko ko kala so wawi wallude men mi wallema ko képp koo xam ne mën na la jàppale. ko menen ɗo min wawata yoɓde kono Allah de yoɓu on tigi noonu kala so dimbalami yàlla rek tax man mun ma fay mais yàlla dina fay kala so wawi dundo o wonleme menen kadi min natto nawnare cancer no muusi ko ɗum ɗo tumi wawi wolde barke Seydina Muhammad. opération bi maanaam ween kan nga ko defoon ban at nga ko defoon. suumaye fejjini noon mi waɗino opération joni motina enna. maanaam bi ñuy wàcc kooru daaw nga defoon opération. waaw léegi opération bi nga war a def mooy loxo bi. waaw léegi loxo bi moo ko des léegi waaw. ndax jot nañ la bindal loo xamante ne ni moo di ordonnance wala lenn loo xamante ni moom la ñu la bindal ci loxo bi. ankay ɓe bindi ordonnance. mook opération bi yëpp ndax jot nañ la wax ci ñaata la war a toll. opération sama loxo bi de wax naa la ko mu ne 1 million. waaw mu ne 1 million waaw man 1 million boobu aw ma bu ma lekk man fan laa ko jëlee 1 million si naa nit bu baax rek nit bu baax rek soo jàppale rek man mun maa fay mais yàlla moom dana fay ay macha allah yàlla dina fay. kon fi mu nekk nii yoroo dërëm boo xamante ni moom nga war a yóbbu ci opération boobu nga xam ne wax nañ la ko ci sa loxo bi. waaw aw ma dërëm naa nit bu baax rek laa ko yaaxal aw ma dara. aw ma dara mais yàlla baax na sama borom kër léegi mag la mënul dara. d'accord képp ku la bëgg a jàppale nan lay def wala fan lay jaar. min ɗo de kala so wawi wolde lan o wallelan tun o wallelan fi mi heɓu o cogguduma on opération mi waɗi opération jox nañ la délai kañ nga war a def opération beeg yooyu wala. ɓe waɗi de ɓe wolanilan délai o so mois maayi mois daro o les 15. maanaam weer bi bu deewee weer bi ciy topp le 15. les 15 inchallah kono o les 15 joni na o mois wondo mayde ni o les 15 on to mi ƴettata on mbuude sina julɓe Allah so julɓe Allah tun so wallila hare o nammi o wallila ko Allah tun o walli. maanaam ku ko jàppale nee na yàlla rek nga jàppale ndax opération bi le 15 la weer bi bu deewee bi ci topp te instant bi yoragul dërëm. aw ma fus
kono Allah no moƴƴi Allah ko moƴƴo o ko min woni mi ala kono goɗɗo go gasa be nangelam fi opération o d'accord yaa boy ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan dunɗo de hara mi weltike buy mi weltike Allah mi weltike yimɓe moƴƴo o kala so woni o golle Allah waɗe barke mum kala so woni o golle Allah waɗe barke mum Allah waɗe sutura e mum kala so faala Allah waɗa ɗum ɗo barka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam